asalaamaaleykum tey la anniversaire sama chéri bi Binta Sakho chéri Boubacar Ndour yaay njaga chéri Abibatu Ibrahima lii la yàlla dogal waa Binta yow loo dund doyul loo baax doyul xale bu baax bi xale bu rafet bi xale bu jekk bi macha allah chéri Bouba mbaa xam nga ni yow la ñuy wër ba guddi jot rek ñu yor ndànk dem tëddi Binta dundal loo dund doyul yal na yàlla barkeel njaboot ji li nga bëgg yaa ko xam ci sa diggante ak sa borom kër yàlla na la ko sunu borom defal baax nga yaru nga bëgg nga ñu jox nga ñu cër damay dox ci dëkk bi ñu ma naan Aby Ndour li ngay waxal sa jabaru frère yi daf ñu neex ku ko ci amul yàlla na la ko sunu borom may ndax ku bëgg sa frère bëgg ki mu la indil sunu frère yee tànn li gën ci jigéen ñu indil ñu ko. Bonsoir chers internautes de Wassare Célébrité dal leen ak jàmm joyeux anniversaire Madame Ndour jabaru Bouba Ndour belle-sœur bu Aby Ndour. Alors Aby Ndour gis ngeen vidéo bu mu ko defal macha allah di ko souhaiter joyeux anniversaire gannaaw ba jëkkëram chérim Mariam di ko souhaiter joyeux anniversaire mu Bouba Ndour mu doon vidéo bu daw yaram baax na yaru na tabe na en tout cas mu ngi sëy lu normalement